Bantamba TV ñu ngi am mbégte ak contentement bu mag a mag jàkkaarloo waat ak yéen ci biir Bantamba TV nga xamante ne nii lépp loo xamante ne nii rek da ngeen koy bëggalante ci wàllu làmb ñuy jàkkaarloo ak yéen ñu leen koy jox heure bi nga xamante ne nii da ngeen koy bëgg ñi liggéey ba ñëw ñi nga xamante ne nii ñooy waaj a liggéey saa su ne rek ñu ngi leen di jox combat yi léeg-léeg nga gis ñu jox leen ay combat yoo xamante ne nii dañ leen di fàttali ay combat yoo xamante ne nii fàtte woon ngeen ko lépp rek ci biir Bantamba TV. ñu leen di nuyu bu baax a baax waaye nag tey ku ne xam na ni ki nga xamante ni mooy promoteur bu mag bi tey moom moo woote bisu le 26 février di combat boo xamante ni nii combat bu mag la nga xamante ni dañuy jël xale yi nga xamante ni ñoo ciy jàkkaarloo ñu ciy tànn par ñaar bu ko defee ñu jàkkaarloo di wax nan la ñuy ñëwee bisu le 26 février waaye nag tey ñaari ndaanaan la ñu am ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a bëre ki nga xamante ni mooy Fils de Ibou boo ko waxee tudd ay ndaanaan yoo xamante ni ñu ngi ci ginnaam waaye nag mi ngi jàkkaarloog ki nga xamante ni nii moo di Talibé Cheikh nga xamante ni moom it ndaanaan la def na lu ne ci làmb lépp ci biir bisu la 6 waaye balaa may sori dama koy jox ki nga xamante ni mooy Fils de Ibou bu ko defee mu wax nan la waajee ba fii ñu toll ndax defe naa ne ñu ngi ci dernier virage bi. Fils de Ibou maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay on dina onze bila bisimilah ina wali yàlla jërëjëf borom Touba. xanaa bu ñu sant yàlla rek jul si yonent bi sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. di nuyu waa Ngor fa ma jóge rawatina sama waa dëkk waa arrondissement Gandiaye 32 villages yi fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax rawatina fa ma juddoo waa Mbelu ngi maa ngi leen nuyu bu baax a baax. leen jaar di leen ñaanal jàmm. di nuyu waa axlu làmb yëpp. di nuyu waa Sénégal yëpp. bàyyi ma kenn di baalu àq ñëpp tamit di baal ñëpp àq. noo xoolee yaa ngi xool Talibé Cheikh wala nangoo ko xool. Talibé Cheikh moom bu ma koy xool sax damay koy xaw a yërëm quoi kanam gi dafa xaw a yërëmaande quoi billaay. yërëm. billaay wallaay. jël sa avance di liggéey lu ko may ndam nga ni yërëm. parce que borom Touba làmbewul. moom làmbewul. ah. làmbewul quoi yow bi nga dugg see est-ce que xam nga ne mbër la. ah pourquoi pas. dama ñëw signature si. parce que borom Touba xama woon ne mbër la. mbër bu doxee rek da nga war xam ne kii mbër. billaay wallaay. loolu nga gis yow. moo. Talibé Cheikh maa ngi lay nuyu di la siyaar yow it. maa ngi lay fay ginnaaw ba ñu sant yàlla julli si yonent bi sant seen ñaari waajur. di sant géejawaay bi muy jugee. di sant Gunaas tamit bi muy jugee. di sant seen sëriñ Babacar Si. yal na yàlla yokk leen tax ci barke. amiin di sant kilifa diine yëpp. di sant kilifa aada yëpp. di sant ñu ma àndal di sant Sall Ngaari ma àndal sama doom baay. di sant Yama ak Cas ak gaa yëpp ñu ma àndal. waaw di sant waa Baxdaad bu baax a baax a baax. yaa ngi sant ak waa Guy gi waaw di sant ñëpp nag. mbër moom yaakaar naa sa géew ba lañ koy soxlaa ba xam mbër wala du mbër. waaw mbër du dox jékki-jékki ñu xam ne kii mbër ay nangam sangam njaab nappe. waaw. waaye su arbitre sifflé. dinaa xam ne mbër daa wala mbër su ñëwee ba si roo central bi. soo simmeekoo ma simmeeku ku ne romb. dina xam ne yaay mbër wala may mbërëm. li nga wax bul fexee mu tegg ci tànk li nga wax si keroog bu la matu jëlee bu ci tegg tànk. nga ne di nga ma dóor ba ma génn saako yi. nga daw boo ma mënee bu ma yërëm loolu rek laa lay wax. billaahi wallahi taala su ma mënee du ma la jaar boo ma mënee dóor ma ba ma daw. maa la mën te naa la duma naa la daal. da ngaa baax rek. su ma la waxee na nga ko gëm. làmb sa yoon newu si wax naa la ko dinaa la ko waxaat. arbitre sifflé nga xam ne sama yoon nekk sama nokk si. bés baa ñëwal rek nga ci am. yow yaay ñëw daanu yow. da nga ñëw daanu. billaahi wallahi wa taala maa la mun fuuf. billaahi waxoo dëgg. barki Sëriñ Bamba Mbàkke maa la mun. munoo kenn xam na koo mën micro bi nga téye nii. teel micro bi. micro bi nga téye nii mi dem ak ñëw moom nga mën. waaye su arbitre sifflé. di nga xam ne yow munoo kenn. ma des fois làmb dafa maanaam làmb léegi moo xaw a dee waar ko waa kii topp ay mbër a ko def mbër de. topp ay mbër. waaw. mais loolu topp ay mbër ba jékki-jékki entraîné xaw a kii ñu ne saa dugal mu dugg. ci loolu la. Talibé dañoo juddoo si làmb yaroo si làmb. kii nii ñu ngentee ñu xaalis si làmb. mais seetaan nga ko. waaw yow seetaan nga ay combat am. seetaanuma ko sax. léegi loolu aw ma sax jotam wóor na loolu. wallaahi azim aw ma jotam. mais da ngay dem di entraîné nii rek di xaar bis ba jot nii nga ñëw. daa mel ni yow da nga mu umpale xamoo mu carrément quoi. mais yow yaay wax luñ la yow xamee. kenn xamul la. loolooy problème bi. yow kenn xamul la tojoo fenn. si jour ba lañ may xam yow. du si mbapat du si arène kenn xamul la. da ngaa tiit di wax ay mbapat. moom dégg naa ma la ay lu muy mbapat moo tax muy kii. dama la du si mbapat du si arène. mu naa ay mbapat. yow kenn yow xamul mbapat yow ku la xam.
ñi may seetaan xam nañ ma ñi may seetaan xam nañ li may wax bu baax kan moo la xam yow. ñi may seetaan xam nañ ma bu baax. yow kan moo la xam. yow boo demee sa kër yow bu newul benn nag bu mu yeew ne fi si làmb la ko jë wala si. waaye lan laay som nii la ko man du may mbëru ay simple topp àll bi. man instant nii bokk. bu ma bàyyee làmb nii làmb fay na ma bokk. ñi seetaan làmb simple xam nañ ma bu baax. yow jëloo dara ñi may wax bu baax ba Serigne Bamba mais yaa ngi wax fii nii dëkk boo wax fii jël naa ma làmb. jëloo dara wuy ma Fils de bu yaa ngi wax ci ñi seetaan xam nañ kuy big maama bu mbelu ngi bu baax a baax. mais wuy ma xam nañ big maama. koo mës a daan yow. da nga bëgg a xam wala. Fils de bu loolu damay laajte final koo mës a daan. yow da ngaa baax rek. mës ngeen daje mbapat. kii fu muy mbapate. ay ba du ma bëre potu mbapat dama lay duma dama lay daan làmb ja. mbër mooy mbapat di. dama lay duma dama lay daan ay mbër moo tax mu doon naan day takk ay mbër moo tax mais est-ce que tamit arbitre du sifflet mu ñëw dëggal boppam xeex ak yow. kii su arbitre sifflet soo warawul yow nee na soo warawul. li nga wax noonu. waaw bu ci tegg benn man tànk ma teggi tànk man. barke borom daaru Mbàkke boo ko defee. man du ma wax lu ma deful sama àdduna man sa bopp. man rus naa wax lu ma deful man sama àdduna man. barke yonent yàlla mais gis nga ni mu la ñemee taalibe Cheikh. la ba nga tëdd billaahi wallaahi wa taala. yow koy nokk wuy ma ba nga tëdd laa la wax déggoo ma ne. waa defal ndànk muy la maa baax rek. ay naaya wala ay billaahi dama lay noq wóor na alxuraanu karim dama lay noq. mbër. billaahi wallaahi wa taala maa la mun foofu maa la ëpp doole. bokkuñu sax. mais yow lan moo la nga ñeme kii yow. du question ñeme man mbër aw ma ñeme ak kii nii. lan la làmb moo ñu boole. mais dama gis à chaque fois da ngay ñëw xam nga. non man noonu laa mel naturellement. su arbitre sifflé waaw doo def dara su ma la waxee na nga ko gëm. mais xam nga ne daf la ñeme. waaye ñeme si plateau ni yomb na al téye sa micro. comme ni ngay wax ni comme ni ngay def rek naan dinaa ko duma ba mu daw. dama lay duma ba nga daw. lu may wax noonu. dama koy jëfe dama lay duma ba nga daw yow. dama jàngi xasaayit moom mais le 26. yow mi sol. wuy ma le 26 nan nga nar a ñëwee taalibe Cheikh. ñëwee al doole rek ànd ak waa écurie Waalo ànd ak samay mbokk yëpp. xam nga li koy daan. kii lu koy daan mooy xam naa ko. mooy lan. liggéey na si bu yàgg. te arbitre bi dinaa ko wan. mais xam nga ko moom. xam nii rek. xamul làmb. waaw. seetaan nga ko. ku ma bëgg ta xam bëgguma laa xam. te yow bëggoo ko xam. bëgguma kaa xam te jour làmb ja su ma ko daane ba jégg ko. su ma ko wanee ginnaaw di dem. la may soog xam. mais moom nee na mag nga xam nga day ñëw jàpp la affronté la. mag de suñ ko doon wax suñ doon génnee 40 fii. kii kon léegi. 2 ans ko dese si làmb mu bàyyi bëri. dañ génnee 40 yow su doon génnee 40 2 ans mooy des na bàyyi bëri yow. mais làmb ji mën nañ génnee ci 40 wuy ma du question 40 xam nga âge sax amul waaw fi làmb âge. mais wuy ma ndax mën nañ ci gis taxaw samp jaaga jàkkaarloo dóorante. lu mu wax ne bu ci teggul tànk. billaahi wallaahi noonu la. àddinaa leen di seetaan de te fii may Bantamba TV du ma reculer xaw ma ko sax. yow musoo daan barke kenn borom Touba Mbacke xaw ma arrière musoo daan kenn. niil fan. niil nga fi nekkee musoo daan fan laa niil. yow musoo da ko daan. fan laa niil waaye kan nga daan arène. fan laa niil. waaye koo daan. waaw damay laaj. waaye damay wax koo daan yow. sama comparé boo gis nii. kan nga daan yow. damay laaj ci kan laa daan. waaye da nga wax kan nga daan. yow kan nga daan yow. yow ku la xam kon. yow kan nga daan. waaye bi naa dañ laa xam kan moo la xam. waaw damay laaj yow kan nga daan yow. xamula yow. neel yow xamoo ma. waaye dama laa soxlaa xam. mais ñi nekk sa ginnaaw xam nañ ma bu baax. kan moo nekk sama ginnaaw. ñi nekk sa ginnaaw. xam nañ ma bu baax da ngay leeral nga ni kii moo barke nekk sama borom ginnaaw. Touba Mbacke ñi nekk sa ginnaaw xam nañ ma bu baax yow xam nga li ngay wax. xam nga kii day jéem a tuul lëndëm di dof lu fii. yow mi yaa dof kii yow. barke leeru alxuraan xam ne ñi may seetaan xam nañ ne kii lii du combat. mais la 26 nan nga nar a ñëwee. non ñun ngor lañ dëkk. yoo xam nga ngor mooy làmb. waaw ko wax ko làmb. rakatu fu ma jógee nii waa Mbelu ngi. ñooñu mooy loolu. billaay wallaay taal. mais nga ne yow sañ nga taxaw jàkkaar ak moom xeex ak moom. waaye yow. kii daal gisoo sama kanam gi yëpp ay cicatrices la. billaay RK yu toj yi nii yëpp ngay gis nii lépp. te lépp xeex la ko jox billaay wallaay wa taala ay su ma bëggoon sika léegi ma jënd paquet lañ sa dagg sama kanam gépp nga lay sika loolu ay yëfu góor ay sika la mooy sika. wala bëgg a waxal ne wàllum xeex moom. su ma bëggoon sika léegi ma génn fi jënd paquet lañ sa dagg sama da ngaa kanam ñeme loolu def ko da nga kaa ñeme. waaw baax na su abi sible di nga xam ne ñeme naa wala ñeme moom. ba booba rek. su abi ba sible booba mi ngi noonu. liy métti lu ne si yow lay jugee. si kàttanu yàlla dégg da ngaa ndekki ndambe di wax nii rek. yow yaa ndékkee loo warta ndékkee yow. yow yaa ndékkee loo warta ndékkee. sa yoon newu ci làmb. billaah yow doo daan. jéem a xooli leneen. yow doo daan yow. doo daan. mais wuy ma. su ma la nee doo daan rek doo daan. ñii dañoo neex ko xam nga làmb ji léegi. billaahi wallaahi dafa neex ku jóg naan mbër ku jóg naan mbër. ah. yow mën nga yow billaahi wallaahi du yow doo normal mbër doo dara. te ngaa toog rek.
waaw ngay dem ma paqueté la sànni la fii. yow koy non paqueté amul lool de amul lool de ba leen ko defee dañ leen di jàpp yóbbu ci biti barki Seydina Mohamed doo paqueté kenn. bu dee da ngay nattu nga dem toog rek. waaw ban nattu toogal fan fële laa rek dox di nattu. toogal yow ne ma rek nattu pour yow. toogal ne rek toogal rek. man doxal su may toogal su ma du toog doo ma toogloo. weex yi nii waaw yow xool amul loolu wax. toogal rek. yow loo sol nii ay dàll. toogal non dàll waaye fan daal nga sol. toogal ne ajal rek. micro sa bi tànk yi soo àggee na nga ko liggéey. toogal ne dara nekku si. kon mu ngi noonu say tànk soo àggee na nga ko dara liggéey. néew si dara nekku si. dara néew si waaw. jërëjëf jërëjëf bu subaa nga ñëw yooru jéem a jàpp ba xam. lii ngeen di gis nii moo war a am bisu fekk amul dara kay. mais bu mais boobaa nga ñëw jàpp. wuy ma mër mi ngi noonu lii moo am bisu le 26 février nga xamante ne nii bis la bu neex waaye nag kenn ku ci nekk rek wax nga ni nga xamante ne nii noonu nga xalaatee ni le 26 di nga ko ñëwee bu ko defee Fils de Ibou ma bàyyi la nga tàggatoo. waaw damay woote rek. xam nga di woo autorités yi nekk Ngor yëpp bàyyiwuma kenn. ñu ñëw jàpp si combat bi ñu ngi siy jàpp bu baax a baax. mais nañ gën a yokk waaw. rawatina fa ma sama dëkk autorités yi nekk foofu yëpp. monsieur le maire. maa ngi koy woo si combat bu baax. Jàmmi Diouf tamit ministre de l' intérieur maa ngi koy woo bu baax si combat bi. sama doom baay yi nekk foofu noonu sama nijaay yi ñu ngi si jàpp bu baax a baax mais nañ si gën a yokk bu baax. waaw gars yi ñu ngi waaj nañ bu baax a baax a baax. bu ñu ñëwee dinañ xam ne ñëw nañ. wóor na yàlla. nan ngeen naan la ñëwee. mobilisation bu garaaw. bu jaar yoo xam nga grand combat bi avorté na. looloo tax combat bi dañ cee war a gën a yokk fulla ak fayda pour gën a. ngeen nekkoon 5 ñu yóbbu leen 6. waaw ñu gën a fermer affaire bi non 6 la nekkoon. ba léegi waaw. mais nañ gën a couvrir bés bi quoi. xam nga grand combat bi da ciy feeñ. waaw mais ñun ci mbër bi ñoo war a def loolu noonu. ba grand combat bi nii waaw. ñu feesal stade bu baax na ñun ay xale lañ. tamit dañoo war a wane. ci côté violence non violence moom non loolu amul. ñun du ñu violer. ñun nañ ñëw animé ba mu nice gars yi daan rek ñu dem ci ñoom. mais xam nga fi la ndam mën a yóbbu. waaw may yóbbu moom kii moom. wax dëgg yàlla gëj a bëre rek moo tax ma bëgg a bëre may bëreem noonu nii billaahi wallaahi wa taala. billaahi wallaahi mais kii nii. bokkuñu sax adversaire. wóor na Alxuraan. mu ngi noonu jërëjëf Fils de Ibou ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Talibé Cheikh defe naa ne dégg nga li mu wax bu ko defee nga jaare foofu tamit wax sa mot de la fin. waaw dañuy gën a santal yàlla bu baax julli si yonent bi. di sant waa Géejawaay bu baax a baax bi ma jóge di sant waa Igir Wàlla tamit. di sant sama père sama lépp Alioune Seye numéro 2 Aliou Diagne. di sant Ron Kërsu Arona Sall di sant waa Igir Wàlla yëpp. kon li ma wax rek. di sant tamit ñu ma fi àndal bu baax. di sant waa Géejawaay di woo suñu maire monsieur le maire bay di baax. waaw te xam ne ñun ay doomam lañ. dafay war a jàpp ci combat bu baax a baax jëndal ñu ay bolok ndax làmb ji kon li nga wax rek grand combat bi amatul ñu ñoo war a mën a taaraat bis bi Lat Diop tamit ñoo ngi koy woo bu baax Lat Diop ñoo ngi lay woo bu baax nga jàpp ci bii jàpp ci lépp ndax booy. bu fi andi benn kaar nag. yow waxal sa wax rek. bu fi andi benn kaar de wax naa la. benn kaar ak ñaari kaar yow lu lay xaar làmb ji moo ngi su arbitre sifflé naa la duma naa la daan loolu ngay bañ a dégg te dina am. waaw loolu ngay bañ a dégg te dina am. waa di woo waa Gunaas ñëpp di woo waa ñetti mbaa di woo sama mag bu jigéen. waaw moom da ciy sonn bu baax. da ciy sonn waaw da ciy sonn bu baax di ci jàpp di ci woo. kon di woo monsieur le maire di woo tamit Cheikh Mbacke Salam Sok al Ibrahima. Dadi di woo Bàcc. borom Paris. waaw di woo sama gars yi nekk Espagne Cheikh. di woo ñëpp rek di woo ñëpp. rendez-vous waaw rendez-vous le 26 février. incha allah nga ñëw nu garaaw. duma daan ci côté violence. ci côté violence non ñun waa géej waaye xamuñu violence. xamuñu violence. ñëw lañ xam yóbbu jàpp ak salaam. jërëjëf waaw duma daan. incha allah duma daan mi ngi noonu jërëjëf ñu ngi jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni it ñooñu doon seetaan lii nag nga xamante ni saa su ne rek nii lañ koy defee di lañ ko jox ngeen di bëggalante ba ci bisu combat bi mi ngi noonu Pape Modou jërëjëf ak ñi nga xamante nii ñoo nekk ci ginnaaw lépp dañoo toog ni di wax rek mais liggéey bi yëpp ñoom ñoo ko yor kon ñu ngi leen di jaajëfal rendez-vous ba le 26 février incha allah ci arène nationale jërë ngeen jëf. ñoo jaraway te ñoo tim waagu ñaay gisal ma lambaay yaa ngi lambaay randu baa ngi ci mbul